الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen Ifada TV tey nag ñu ngi fi ci Touba tey bu ñu nee Touba suñu xel daal dem ci grand magal bi nga xam ne moo ñu fi indi ñun ñëpp tey bés bi nag di 17 safar ñu war a xool naka gane tey ji naka la ñuy dundee mbégte mi maanaam naka la ñuy dundee li nga xam ne tey ji mooy bés bi nga xam ne mooy bésu magal Touba ku ci nekk ak fa nga jógee ku ci nekk tamit waaye la la andi li indi ñëpp nag moo ñu intéressé muy bés bi magal Touba xanaa ñu ànd suñu caméraman سنت بشري مكاتب التسوق أهمدنا ميسرا لما زر ساعة القرآن ونبي ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله قديم عبد الله ziar de la turbinal la ak fan nga jógee waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax man maa ngi tudd Cheikh Ngom dëkk ci Lawnte côté Xombol ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen jaajëfal di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a koy liggéey ci màggal gi di lu xamante ni lu am solo la muy mbégte murit yëpp di mbégte sénégalais yëpp di mbégte àdduna bi yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. macha allah sëñ Cheikh kontaan nañ ci nuyu waaye dina la tey jii ginnaaw bi nga jógee fa nga mooy seen dëkk nga ñëw fii si Touba ana ban mbégte nga am ba nga egg see dëkk. waaw mbégte bi ñu am moom kawe na trop yaakaar naa mënuñu ko wax sax ndax yaakaar naa murit moom bu déplacé woo dëkk ak dëkk ñëw Touba rek bu dul màggal rek mbégte lay dugg waxuma la na nga ñëw màggal dund nañ mbégte moo xamante ni yaakaar naa mënuñu ko wax sax lu kawe suñu njort la. macha allah yàlla mbégte gi law ba faaw di lay laaj tamit nag maanaam ñi nga xam ne ñëwaguñu Touba ana lan nga leen di wax. ñi nga xamee ni. ñëwaguñu Touba màggal see. waaw ñi nga xamante ni ñëwuñu Touba te ngant tee leen ñi fi ñëw nañ leen ñaanal bu baax a baax ndax màggal gi moom bis la boo xamante ni bisu mbégte la bisu ñaan la bisu fàttali konte la kon nañ ñaanalante ñun julit yëpp jàmm sax ci réew mi jàmm sax fi daal sawan baawan. macha allah ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñu ngi ñëw bii Touba te xamul lan mooy faratay màggal. waaw man nag ñi may lancé ñi nga xamante ni dagg nañ seen yite yëpp ñëw ci Touba mooy bu ñëwee nañ def màggal gi comme ni ko santaane ku ne xam na ni màggal gi moom bis la boo xamante ni bisu farata la te farata ku ci nekk war ngaa xam ni farata moo la yëkkati nga màggal ko comme niñ ko waree ndax màggal moom am nay sart moom. comme ni ñu leen ko waxee woon dañu daal di ànd ak yéen ci li nga xam ne tey jii mooy ambiance màggal gi ñi nga taxawoo benn soxna bu ñu naan soxna Maguette Tall ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. ñu lay laaj fan nga jógee. maa ngi bàyyi ko ba Saloum. waaw nga jógee ba Saloum ñu bëggoon a xam la ma waroon teewaay bi fii Touba. gannaaw mbégte rek sant seen Touba rek coono moom la ko yàlla fay te ñun ñu ngi ñaan màggal bu jot yàlla ñu yàlla may ñu di ko teewee di am luñ fi andi di yàlla ñu may wér ak wérle te lépp luñ fi jaamu yàlla na ko suñu fàllu nangu. ñu lay laaj mbégte mi noo ko tuddee maanaam loolu ci màggal gi. màggal gi neexaar rek ak kontaan naa lool kontaan naa di ñaan yàlla yokk xéewal gi. macha allah soxna Maguette Tall kàddu gi rafet na ñu taxaw laata beneen soxna moom itam daanaka moom it mu jógee fi nga xam ne tey jii fa la soxna Maguette jógee ñu koy laaj tamit teewaay fii si Touba ana ban mbégte la ci àndal. soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay soxna si. tur bi nan la. Roqi Bey la. soxla. Roqi Bey. Roqi Bey ñu ngi lay laaj màggal gi tey jii ban mbégte nga si am. màggal gi kontaan naa ci trop neex na trop xumb na it. la ngay wax sa mbokku taalibe bi nga xam ne teewaguñ Touba. di leen di wax ne daal képp koo xam ne murit nga rek bi màggal gi jublu si na nga dajale fexee dem siyaare ji bu kenn banque na ñëpp ñëw siyaare ji borom màggal gi neex na trop neex na xumb na wax dëgg. macha allah yal na yàlla nangu jaamu yàlla yëpp ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax tamit. tey laaj naka nga dundee tey ji li nga xam ne moo fi dajale ñun ñëpp muy bisu màggal gi. waaw bis bi de moom xanaa taw feexe na lool ndax sëriñ bi moom maanaam nii la ko wootee ndax dafa ne du ma jugee si géej gi képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la rek jëwal santale ma yàlla kon maanaam julli ñëpp la woo bu bàyyiwul kenn xaadir murid tijaan ñëpp la woo ndax dafa ne maanaam kullu muridin yuridul murida li xadratillahi walam yaxiida sawaan intama ilal jaylaani aw intama li ahmad tijaani aw li sawaaxuma min al aqtaabi is kullum xat xanaa sawa kon da ngay gis ne njàng li sëriñ
Touba kon maanaam dafa daj kàpp ñëpp la woo jullit ñëpp la woo kon moo tax Tijaan murit tey ñëpp a fi daje moo tax waaw kon tawfeex la. macha allah lan nga wax ñi nga xam ne tey jii teewaguñ ci fi nga xam ne mooy Touba ban message la. waaw ñooñ de xanaa di leen wax ñu ñëw ndax bis bi dafa nekk maanaam dafa toll foo xam ne dama naan nekkul Sénégal rek a koy màggal maanaam ba si diaspora bi ba Mauritanie Nigéria ñëpp ñu ngi màggal bisam bii ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne mun ngaa ne suñu borom moo ko njëkk a màggal ak i malaakam ndax sëñ bi dafa ne innal lazina jaahidul kuffaara wal musrika wali yanaalu wa kulluhum zaa'iru watani mu ne saxaaba ak yonente ak suñu borom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñëpp ñoo xam ne maanaam képp koo xam ne am na cër suñu borom maanaam sama màggal gi du teeroo ñoom ñëpp dañuy ñëw di ko màggal kon nga xam ne kon bu fekkee damay lancer message gars yi si biti maanaam lenn rek laa leen di wax nañ teel a ñëw balaa bis bi gën a xam. macha allah ginnaaw ba nga leen woowee ñoom ñëpp ñu ñëw day jël tamit nga wax leen maanaam li nga xam ne tey jii mooy farataaj bés bi ndax ñu bëri ñi ngi ñëw te xam ne lan moo leen yëkkati. waaw faratay bis bi moom mun ngaa ne sëñ bi nu mu ko bëggee woon mooy jaamu yàlla ndax dafa ne sama dëkk bi képp koo xam ne nekk na fi di jaamu yàlla du yombal xëyaamee man ak yow ñooy bokk wàcce waay kon képp koo xam ne dafay nekk maanaam di caaxaan wala ngay def loo xam ne bokkut ak sarti dëkk bi yow ak sëñ bi yéen a koy diggandoo ndax sëñ bi dafa ne yaa ilahi maskani Touba abad misla ismiha bi jaayi xayra man abad ne maanaam sama dëkk bi nekk Touba maa ngi ko sampee si farata la ko njëkk a sampee ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon da ngay gis ne maanaam kon dëkkam bi kon jaam yàlla la fi woote jaam yàlla duñ ko waxee nag maanaam mooy farata mooy njëkk farata du jàll nga doog see teg sunna kon loolee kon tawfeex gu rëy la ndax dëkk bi moom jaamu yàlla rek moo tax mu soog mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal si ànd bi ngeen àndaloon ak seen Ifada TV nag ginnaaw bi mu leen wane li nga xam ne tey jii moom lañ teg si biir Touba interrogé ñi nga xam ne tey jii ñoo di pèlerin yi ku ci nekk ak sa réaction ku ci nekk ak mbégte mi nga am fii ci Touba ku ci nekk tamit ak dëkk ba nga jógee waaye ku ci nekk tamit ak jàngat bi nga def fii ci Touba ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak seen Ifada TV di leen wax ne ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon incha allah fii ci Touba ñu ngi leen jaajëfal bu baax هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما